seluruh Ramadan, veru kor veru yelmane. Alhamdulillahil mujibisil qadar. Seluruh Ramadan, veru kor veru yelmane. Man khasana fadlan bilailatil qadar. Seluruh Ramadan, veru kor veru yelmane. Ya Rabbana bifadliha si laylati. Baba ngal ko baxé ngi sama rak ci baxé ngi mala wax ko mo ben problème do na ñew kër gi c'est sama ben sé dédit kay da ba ko ko la ma sa passe téléphone waaw wax nga dëgg way maamu ko ñu lay maamu jé wala ba li rek sama sé boy bi ku baax waaw do ñu dëgg mo boy bu baax dëgg la dara nga yëna lay def ko ngi ngi ma boy bi ñam ba la ci ba du ñu su ko ra yow sama am expliquer na ma lepp mais nak amul ben problème ya may def lolu amul problème deglu ma expliquer xolal amul len lo may def xolal munuma la deglu yow sama waxi mam ngay nak len japp jam ku len baye jam amul problème mais sama digënta yow jeex na tak ok buluma wax babakar taxawal ma expliquer la dok def na ci keur baaji lay waye man ma nga sa bay fall alhamdulillah ya rabana bi fadliha zil yawmi aslih umuri
wa umur khawmi ya rabana bijaino reini habli walil ummati fi darai. Sahuru Ramadan weru kor weru yermande. Sahuru Ramadan weru kor weru yermande.